xam naa moom tabaarakallaahu xasat naa man sama xam naa bii moom mooy ubbi après Covid bi avant Covid bu ngeen ma daan ubbil fa Muhammadu naa ngeen ma doon defal tey moom xasat naa tabaarakallaahu yal na leen yàlla fay yéen ñi tàgg rasulallah xam nga ñiy tàgg yonent bi ak ñiy bëggee tàgg yonent bi bu ci ëpp sens am na koo xam ne bala moo bëgg dagg paas fanaanee daas waaye yéen moom du ngeen tàgg paas du ngeen dagg paas da ngeen di toog ñu joog rasulillahi ngeen koy bëggee zalika nag maxtu minnatin min allah walaw shaahu la kuntum kahum yal na leen yàlla fay yal na yàlla yàggal seen taxawaay auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala sayidi alawalina wal axirina sayidina muhammad ibni abdillahi wa radiyallahu an jamii ashaabihi wattaabiciina lahum bi ixsaanin muxsiniina ila yawmi ddin wa radiyallahu taala an cheikhina wa mumidina abil abbas ahmad tijani wa an jamii ashaabihi wa atbaa'ihi wa ahbaabihi wa xulafaa'ihi ila yawmi ttadaani mbokk yi yëfi jàmbur moom buñ la ko joxee da nga cay gaaw bala muy ayibe ci say loxo yëfi jàmbur buñ la ko joxee da ngay gaaw delloo ko seeni borom balaa mu ayib ci say loxo yëf yi borom a ngi ni toog muy Cheikh Idrissa yal na yàlla yàggal sa taxawaay wax naa ne booy yi buñ bëggee gem bi mag ñee leen tax a bëgg gem bi ma ni xale yi bu ñu bëggee yëf yi ba di ca jéem mag ñi leen jiitu ñoo leen ko tax a bëgg àdduna li ci gën a wóor ci doomu aadama li muy def mooy na def la mu gëm te boole ci ndigal ñoo ngi nuyu sëriñ si sëriñ Maam Ousmane si ñu ngi koy ziyaara di nuyu ay rakkam sëriñ Sidi Ahmad sëriñ Moulay si ñoo ngi ziyaara sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane sëriñ Pam Mar Kebe moom sunu sëriñ daara la sunu mag la sunu soppe la yàlla moo def ni ma ko bëggee sax damay toog sama biir néeg di ko wéttali ndax nit loo bëgg te amuloo ko wala nga koy jéem mënoo ko bu nekkee dëgg la ca yow kala ca tane war nga ko bëgg wax naa ni bu doonoon keneen dana ne ci leneen wala mu doon keneen koo xam ni xutbu zamanihi faridu asrihi sheybatul hamdi dabbaahul qulubi li daan rot ci xawaatirul rabbaaniya wa nafaxaatul ilaahiya di jaar ci dënnam boobu bu ko génnee ci làmmiñam ci sa nopp lay jaar nga yaxal këyit doy na maqaam waaye moom maa dalika laa yazaalu fi tawaadu'i wa ixtiraamin li ahlihi maa annahu minhu ànd ak loolu lépp nag dañul di jox cër di jox orma njabootu Seydul Xaaji Maalik te teewul mu bokk ca nag teewul mu bokk ci Seydul Xaaji Maalik kon ñun ñi njaboot ne ca xadara bi ñi ñuy tudd di tudd xam-xam ameel nañ ko wax dëgg yàlla sant ngërëm ndax mi ngi ñuy wan yoon wu ñuy jaar ba am ngërëmal sunu sëriñ
adamallahu izzaka wa baqaak yal na la yàlla musal ci làmmiñu ku mu doon ci darajee rasulillah. démb sëñ Maam Ousmane bindal na ma alamaan bi nag li tax fayaguma ko damaa xamul dalasi laa koy fay wala CFA. sëñ bi damaa alamaan bi nag damaa xamul CFA laa koy fay wala dalasi laa koy fay. di xew si réew mi de xam nga. te ñoom te al-uzru nag inda rijaali laa maqbulu ngant ci nit yàlla yi dañ koy nangu moo tax ma xam ne rek nangul na ma sama ngant inda rijaali laa te sëñ bi la shakka anta minhum. yaa jërëjëf kii sama soppe ndeysaan daf maa tudde doom góor gi daa am doom romb fi ñu baax ñëpp tudde ko Souleymane ba ngeen dimbali ma rek ñaanal ma ci yàlla yaakaaram bañ a tas. sëriñ bi jërëjëf ci jéggal gi nga ma jéggal nangul ma ngànt gi ñëpp seede nañ ko tabaarakallaahu si yàlla na fi yàlla bàyyi. sëñ Pape Matar jërëjëf jàpp nga ca ba taay pour sëñ bi jéggal ma ak sëñ Sida Amar sëñ Moulay yàlla na leen yàlla fay. damaa jóge Tiwaawan ak sama oto ba paan ma bàyyi ko fa woo benn mbokk taalibe mu ni ma dinaa la jox oto ma war a départ ci fajar woo ko jotuma ko ma xëy woo ko mu ni ma oto bi amul waaye waxaaleel nga luye ma fay ma yendoo waxaale ba timis doo ko d'accord ak waa ji ma bëgg koo woo pour wax ko waa ji d'accord na ba léegi jotuma ko loolu ngànt la ma jógee ca war a sa njiitu ngeen ñaanal ma jógee ca ndeysaan soxna si damay bañ a tudd turam moo ma sañceel imaam innaka minal mursalina bopp saar ba rek laay tudd mu ne ma sëñ bi mënoo ñàkk a dem faaw ma dagg billet mu daggal ma billet maa ngi sàkku sëñ bi ngeen ñaanal ko li mu def xam naa ni def na ko ngir tarbiya ak bëgg Maodo waaye def na ko it ngir bëgg Souleymane jërë ngeen jëf maa ngi sàkku ñaan ci moom. loolu de moo doon sama ngànt bi ma egsee nag dégg sëñ Pape Makhtar di waxtaan gaa yi naan ma duggal man leen du ma ko def sëñ Cheikh ni ma demal ma ne ko déet sëñ bi dinaa mooy sa ndigal ma ne ko jubul jekkul jaaduwul te amul lenn lu war a mën a tax sëñ Pape Makhtar Kébé di waxtaan di ko dagg di jox Souleymane ba amul du ci xam-xam du ci mën-mën du ci yar du ci teggin du ci lenn qad utiyal xawsu baariha jazakumullahu xeyran waxkat bi nee na yaa baariyal xaws bariyan laysa yuxsinuha laa tufsidanha wa atil xawsa baariha laqad askanu addaara baaniha wa utu al xawsa baariha bi amsi jazakumullahu xeyran man na li may wax yàggul bëriwul ñoo ngi leen di masawu ci sunu mbokk mi ñëwoon ci gàmmu li may laaj nag moom gàmmu ga muy gàmmu tey ca kanamu rasulillahi ak gàmmu gi ñu gàmmu tey bu ci daal borom téere bi nee na jullit bala moo génn àdduna yàlla dina yóbbu malaaka këram yónni leen fa ñu seede fa une semaine di ko jaare jullit bala moo génn àdduna malaaka yi dinañ ñëw di ko jaare moom néew yi bala moo faatu une semaine ama lu koy wax inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu an la taxaafu wala tahzanu wabshiru bil jannati allati kuntum tu'adun balaa jullit bee génn àdduna un mois malaaka une semaine malaaka yi dañuy ñëw ci noppam ruu xam di ko dégg lan lay dégg yàlla nee na ñun yàlla lañ gëm topp yonent bi tatanazzalu alayhim almalaika lu ñuy wax an la taxaafu fii ma amaamakum wala taxzanu fi ma waraakum ndax bëri na borom kër bu tëdd feebar li ko jaaxal mooy lim fii bàyyi ak lim fii bàyyi waaw lim fii bàyyi ak lim fii bàyyi
ñaar ñi wut ci kër gi ak seen njaboot borom kër gi nekk fi am ñu jàmm borom kër gi xam na ni bu njibbi alaaxira rek coow lay gën a yokk ak musiba yàlla na allah taxaafu wala taxzanu mën naa la jox gisaane ko ci ku ci nekk bëri na koo xam ni bi bàyyam faatu lu dund gën a neex bëri na kër goo xam ni ba borom kër ga faatoo la kër ga gën a neex yàlla mu ne allah taxaafu wala taxzanu suñu mbokk moomu faatu tey jii dem ñibbi alaaxira amul sikki sàkkar si ñoon la ko ah sëñ bi jazaakumullahu xayra xam nga xarajat min baytiha sëñ Idrissa muhaajiran ila llahi wa rasulihi summa yàlla mu wax ni wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila llahi wa rasulihi summa yudrikuhu l-mawtu faqad waqaa ajruhu ala Allah ku ne xam na ni mbokk moom bu muy génn këram dafa demoon wuy si yàlla wuy si yonent bi dee moo ko dab xaw ma moo ko dab wala moo daje moom wala moo fekki dee wala dee fekk ko waaye daal dee na waxkat bi nee na looy bañ dee fekk na ca bu ko def fooy bañ dee fekk na fa bu fa dem wa maa tadri nafsun bi ayyi ardin tamut yal na yàlla teeroo ko yërmande fii jiwaari afdali xalqillaahi muhammadin rasulillahi man nag waxtaan wi yaakaar naa ni ñetti baat laa ci am ñu ma war a wax dañoo wax ne nañu waxtaane jikko bu ko defee buñ paree jox borom gàmmu gi mu gàmmu gi waaye Seydou Hadji Malick Abdou man de gisuma ko xam te ku yaakaar ne xam na Maodo daa ubbiwul téere Maodo waaw ndax fii seet waaji néew fa de xoolal rek wa rahmatullahi kullal xalqi xam nga luy xalqu am alxalqu mooy ismu maa si wa dayaani alxalqu ismu maa si wa dayaani lépp loo génne yàlla la jëlee si xalqu la xaaliqu moo fi nekk mooy yàlla maxluuq moom mooy mindeef yi góor gi ne Abdou Seydu Hadj maa ngi ne kullal xalq lépp luy mindeef xat wasiat xam nga luy wasiat mooy xajoona ko xajoona kullal xalq lépp luy mindeef ñu baax ñu toog na le ni ñun am nañ chance comme que ci ñu baax ñu lañ bokk Seydu Hadji Malick ni c'est yàlla mën a fay ñay wàllu ngal la fonctionnaire yi ma ne segam yàlla moo mën a fay ñiy taxawàllu ngal la fonctionnaire yi min fajirin yàlla bu ni woon Maodo bu ni woon ñu baax ñi yërmande yàlla xaj na ci ñoom ñu bon ñi mel ne man dañuy yaakaar ne bala moo egg ci ñoom yërmande yàlla jeex moo dem mu ni min fajirin ci ab kàccoor wamu ci indoobe ñëw ak aji topp yàlla wasi'ahu rahmatullahi yërmande yàlla xajoon zahidin ak képp kuy jaamu yàlla wan àdduna ginnaaw yërmande yàlla xaj na ci moom waaye aari aji baax ba mën a fréquenté yàlla kooku itam yërmande yàlla lay xaar benn yoon day Abdou waaw kay قد وسع من هادر ومطيع زائر نبات ورحمة
الذاتية أم الرحمة الصفاتية؟ الرحمة الذاتية كالرحمن في ذات الله. فهم يرمان جو خلني صفة من صفات الله وصفة قائمة بذات الله. ويرمان يا لجن يا لبوا المسيرنا محمد مم عين الرحمة الربانية. وروا بشأن تجان كبيرو. كبير من رحمة المهدات. أربعين من الخجيل فيها متقطع. كبير من رحمة المهدات. الأنبياء قد خلقوا من رحمة ورسول الله هو عين الرحمة. كبير من رحمة المهدات. إذا رحم الله عباده يوم القيامة باسم الرحمن أو الرحيم فإن سيدنا محمد يقوم شافعا بالرحمة الربانية. كبير من رحمة المهدات. góor gi nee na kaaw teefug ceeb na nga ku wax loolu. Alaaji Abdou Aziz Sy maa ngi min rahmatil muhdaat. woo naa ak kéemtaan akub ceeb na nga min rahmatin ci yërmaande muhdaat bi ñu yàlla jox moom Seydina Muhammad. mooy Seydina Muhammad saadi. ñoom Makka mooy sang way dem ña mooy sang way ñëw ni moom rasulillah. lil xalqi kaaffatan bila istisnaa. góor gi nee naa kaafatan ñoom ñëpp bila istisnaa in amul kenn ku ci génn ñëpp Seydina Muhammad seen yërmaande. rabbina al-qadiim zil baqaa. yajibu lillahi al-wujuudu wal qidam kadha al-baqaa'u wal inaa mutlaqan wa xulfuhu li xalqi bila misaal yàlla mooy baqaay. akrami min maajidi. woo naa kaw teefug tedd nga ci aji tedd. sayyidi kulli raaki'in wa saajidi. képp kuy rukkoo wala ngay sujjoot sa sang mooy Muhammadu Rasulullah. akrami min sayyidil lawlaa. kaw teefug tedd nga ci sang bi nga xam ne bu dul woon ak moom. وبعد لولا غالبا حسب الخبر بقول من سيد الإسلام وخم اللولا هو برونا من رسول الله. من سيد اللولا برونا من مكة. أنا وما عرف الإله. ممكن بخم كان مويا الله من خبرتني مويا من مكة. كبير من ناس يبلي. من مكة موي أجد بلي موي ولي موي كلفة نيب رسول الله. moom mooy aji dimbali xeetam mooy sangu ci bari looy moom rasulillah. kaw teefug tedd nga. kaw teefug tedd nga. kaw teefug tedd nga. mu tedd ci kanam borom moom rasulillah. tedd nga ci njool Makka mi nga xam ne yàlla ngi yërëm ci barke moom rasulillah. ci barke njool Makka aji am dune la mu am ñu ko am ci barke rasulillah. njool Makka mooy wéeru waay mooy aji yërëmaate moom njool Makka. nee na képp koo xamante ni moo gëm mooy aji ñeewte moom njool Makka. moom rasulillah ñu ko digal Abdou. jazakumullahu xayran. wallahi. damay bañ a dugg ci foofu. jazakumullahu xayran. jërëjëf Abdou Baye li ngeen def woo naa teew tam seet nga ci sang bi nga xamante ne boromam may na ko. amul kenn ku ko am ba mu ñëwagul ba mu demee kenn amu ko bi mu demee kenn amu ko ci ginnaaw. ñoom Makka yàlla dégg nañ la ko ci gàddaay ga. benn guddi la ko digal fan la ko digal mu génn Makka ne mënees mu naw. am ñu def gànnaaw daal Aboubacar mu tedd ma. Aboubacar Siddiq mooy borom teraanga yu kawe yi borom martaba yu kawe. daa def ndigal la comme ni ko ko sante. ñaama baax na lool alwadar bii wéeruwaay. ñoom nag génn na guddi. ànd ak Aboubacar. jëmmal na su ma nu wax. te wattu ko yàlla di aji sutura moom rasul. yàlla wattu na njool Makka ba mu egg. ba ma eggee Madinatu Munawwara am na mbëgg moom rasulillah. njool
Makka dajewul ak benn coono moom doon Makka. سوري خير البشر ngeen di mbindeef dajewul ak coono. لم يلقى خير البشر bëgg Rasulullah Muhammad لم يسمعني خير البشر doon Makka dajewul ak dara ci tukkeem ba. لم يسروا بلا درر dara li koy bëggal moom doon Makka ci amul benn lool. وبثمانية أيام قطع وانقطع تلك المسافات من 8 أيام moom doon Makka. تلك مسألة النبي المتبع juróom-ñetti fan la dox moom doon Makka diggante Makka ak Madina. أكرم ضلل الخمام moom doon Makka asamaan sànq la ñëwal moom Rasulullah yi. التي نعمد الهمام nee ma baax na dal xumaa bu bi la sami moom doon Makka. أكرم yàlla digal na ko ci gàddaay moom Rasulullah yi. ماذا يقول سيدنا سيدنا ما لا يقول bàyyi li ngay def nag Abdou. سيدنا سيدنا ما لا يقول عن النبي محمد Abdou sëñ bi naa ko Abdou jàpp ci rek sëñ Maodo nee nii sëñ Ousmane nee nii Maodo ñetti baat rek. سيدنا سيدنا ما لا يقول عن النبي محمد وأنا العلي فهل يفي لا يا رسول الله لم يمن شاعر عن قطرة من غيب الهبتان ma firi ñaari biir rek ñaari biir tax si. سيدنا ما لا يقول عن النبي محمد ana ko sopp sëñ Maodo si. ma firi ko wala ma bàyyi. waaw kay. ما لا يقول عن النبي محمد mu ne lan lay wax moom aji wax ji ci Rasulillah yi. أنا العلي فهل يفي بيان te man kat ala ay yu may ki ñàkk am éloquence bi fa xëy yëf yi dina matal bayaani sama leeral. سيدنا لكنني أطلب دلاء العالمين lakin ne ni li fi nekk kat man sëñ Maodo si ut lim di laa dinaa yor sama baat ci ndox mi ci teen bi ndax bis mën na am ma bokk ci ñi yootoon seen baat ci bi teen Rasulillah. أكون بساعة الرضوان jërëjëf Abdoulaye su ma yeggee sama ñaari baat yi. fan laa toll ku la xam. min faajirin moo la bu sa bàkkaar bëri sa tuyaaba néew ba nga yaakaar ni amoo wàll ci yërmaande yàlla wa mutiin zahirin baari waaye suñ Pape Matar li ma jaaxal mooy li ci góor gi teg loolu moom dañ koy bàyyi sëñ Pape Matar bu jógee dimbali ñu ci ndax xaatatu rabbi xitaaban ala tamyizi laa yaliqu binaa te ñoom sëñ Idrissa ñoom ñoo jàngale ni Maodo amul damiru mutakallim jum jëme ci moom wala nuunul taadin buy jëm ci moom waaye Maodo na ni laa yaliqu binaa xam nga mukaara dama bokk rek mu xaataba am ne xaatabtu si kool bu xar muy rabbi waxul ilaahi waxul maaliki waxul xaaliki mu ne xaatabtu rabbi xitaaban ci façon boo xam ne laa yaliqu jaaru bi naa ci ñun loolu mooy olof bi waaye naa damiru mutakallim ji Seydil Hadj Malick indi ni bi naa mu sama bopp fan yëpp ci lay jàll ma xool rek xam ne góor gi waxuma la dégg arab bi waxuma la arut bi waxuma la maani waxuma la badiya waxuma la bayaan waaye wilaaya gi ànd ak xalima di ko gunge mu sama bopp laa yéene ko binaa benn waaye ma ko laaj te naa leen lay jàngee ba Souleymane sa góor gi daal tey di ngeen ko doon waxal ak li mu wax bokkul de parce que laa yéene ko binaa dem ci kanamu yàlla naan binaa fi tawaadu ay mahallu tawaadu wa tawassul loolu am na nasul ma ne ko sa waay li nga bàyyiwul mooy naa bi fi mahalli jarin la nekk bu tax ah si Mamatar bit naa ñu ko baax xafu jar la naa damiru mutakallim al muqaddim nafsu al musaari maa wu xeer waaye fi mahalli jarin
ajaru nag mahabu tawaadu ay indal awliya ok ma ne ko yow ci grammaire nga nekk moo la fa dugg yow ci grammaire bàyyi la grammaire ak meer ñëw ci baabu tawaadu wala mu ni bi naa dafa la gisee gars yi faxfir li abdin laa yazaalu aabidan waaye maa daalika xayyaali bil asaan ok mu ni waxuma ko parce que man la Maodo waaye damaa gërëm moo tax mu ni bil asaani xayyaali kitaaban wax naa jàll wax boo xam ne laa yéeli ko bi naa jaaruwul ci ku mel ni ñun di wax ak yàlla nii loolu mooy arab bi waaye fii baabi tawaadu ak bii naa asa xayyaari min al asaani loolu moo tax Seydina wax Aj Malik góor gi min dañ ko yóbbu tey ci surtout tawassul ñaari mag yu waxtaan yoonu ko ne na wuti Maodo mi wax ak yàlla nooy waxanteeg moom pour naaw sa ayoo bu dugg ca xam ne dugg ci la waxtu yàlla yàlla fay suñu Aj Malik man nag benn bayu ci mimi laay firi ci jikko mbokk yi bëri na ku xool boppam seetu sañse parfum dugg oto tabax kër romb moroomam xeeb ko ndax bagage yooyu amul am naa ko mun naa ko dégg leen sañ naa ko dégg leen waaye bilaay sama sil xaj maa ngi nee na la bisu taami wal mulaa wa nuumatul mirijisin wal bilaa sa ya ubu doon daal yéeni mal mar'u illa ibnu tawa wala wirtaqa ufqa sama bisullamin lam yaxluji bayna jawaadil mar'i yuxdiru naxwahu li yajuuzahu isxallahu tamarxaji moo na ne sañse Souleymane bi bu mu rafet ba jaaxal ko moom Souleymane ndax bu ma tuddee sañse soxna Faat Si ñu xëcc ci sama nopp bu ma tuddee soxna Ami ñu xëcc ci sama nopp xaaral ma tudd sama sañse bi ndax sañse bi lu mu rafet rafet moo la ne yónnil sa xel nga laaj sa bopp 2000 bi passé yére bi nga sonn bis Tabaski anam ku mën a toog rek xalaat nga ne man de yére ba ma soloon Tabaski mi ngi nii xam nga ma doon wax mu ni yére bi lu mu jekk-jekk yow mi ko sol ba nga seetu ba yëg ni jekk nga morso fa weerale mujj doon wala morso tayukaay wala ñu def ko ci mbubu njege njaay kon Maodo mu ni fexeel ba dërëm ba ngay jëndee mbubu nga bàyyi ci xel yàlla ma ne bëgg sañse bëgg oto wala ko taxee wut ci anam bu lew oto bi day yàqu yow da ngay yàqu kër gi day yàqu da nga fi bàyyi kër gi wala yàqu ko sa ginnaaw waaye bàkkaar bi nga defoon ba am mbubb mi du yàqu léegi ñu taami na koo xam ne li tax mu yaakaar ni mooy borom lam bu diis bi ginaar lay reere gaa yi reere ba xam bu mu la jàppal nag mbaxaloo ginaaroo roté dibiyee misuwee ñëpp benn bunt madxalan wa maxrajan yoon leen seen xel bu ma cee jaar maam Maodo mu ni lu lekk gi neex ab tu sobe lay mujj doon waxuma ko de Seydou Hadj ma la ko wax wal bilaa sa ya ubu kon yow mi yaakaar ni yaa gën gaa yi aleykum salaam wa rahmatullah soxna yi ñoo ngi teel nii ok yàlla leen yàlla fay ñu nekkoon ca waañ wa wallahi yàlla leen yàlla yàggal seen taxawaay ah maam moo ko wax du man bëri na nag Abdou lu nit am ba tax mu yaakaar ni du moroomu gaa yi
waaye déggul waajal waaji waajal waaji waajal waaji nga xam ne lu waay am yaa ngi ko am ci barkeem muy rasulillahi xoolal li mu am ak ni mu mel jiimul ulufi bul way li haadi alxalqi mujizatan ama alquranu fa xaalu fii addulami kafa alquranu alladi yawdu bihi fusahaau lusnu fi bakamin walbahti walchamami wujuhu ijaadi ayan muaridahu walandu li ijaadi faatu jaamin alxakami kenn sunu xaj maali kafa alquranu ma ne ku fi am wala nga am fi martaba bu tolloog yàlla ni la yaa ma gën a ñëpp ana kooku ana kan moo fi am wala mu mën ba tax mu nekk shafiul usaat yowmal xiyaamati kan la fi yàlla recevoir danaa fata dan la kan la yàlla jonni jibril ci moom ni ko inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiran wa daa'iran ila llaahi bi iznihi wa siraajan muniira kan la yàlla wax ne wa kaana fadlullaahi alayka aziima kan la ok xam nga loolu martaba yu kaw la de waaye nan la meloon waaye maa nga doy waar kafa alquran alladi ya'lu bihi fusahaa lusul Cheikh Idriss téere bi moom yaay borom waaye xoolal si góor gi kafa alquran alladi ya'lu bihi fusahaa lusnu sif bil fasahaati murakkaba wa ma ufrida summa man bi daa takallama wa bil balaagati si wal mufradi si wa bil baraati kada aydan wusif wa man yaqul bishiraati faqdi karahati samai xarin bi raddi maa lakum takakkatum alayya ka takakkuikum ala di jinnatin ifranqiyu anni wa qabru xarbin mi makaani qafrin wa laysa qurba qabri xarbin qabru moo tax mu ni nag wala amru li ajaasi yàlla ñu yàlla fayal góor gi Abdou xam nga al amru mooy digle yenn saa yi arab digal la loo xam ne bëggul nga def ko waaw al amru dafa ñëw li tahdiidi aw li taakumi aw lil iltimaasi xam nga fa bashiruhum bi adabin alimin li tahdiidi la nga yónni xale romb ko ci mbedd mi muy football nga ne ko yow bul dem fi ma la yónni loo ci jublu ah mooy bu ma la jàppee duma la bokk rek amru bi nga xamante ni li iltimas la airnil qalba wala airni bi usnil qalbi lil iltimas la waaye amru li ajaab bi nag mooy ki ngay digal li nga koy digal mu leen du ko mën ngeen ko def nangam in kuntum fii raybin mimma ala abdina faatu bi suurati moo dama ne wala amru li ajaabi faatu mu jëfandikoo dañuy wax al iltibaas wal iltibaasu an yulammana ma al hadisi wal qurani mu'lina wa jaa'idun fi nafsi inna subawi góor gi nee na mën na nga jël benn baatu alquran góor ko ci way lil iltibaas ngir nit loo ko ngir bëgg a junj la ngay junj moom seen xaajaat faatu jaa min al hakami waxaaba nag ñool màkk bi mu amee li mu am yëpp bët asamaanu ju ñaar dàq ñëpp moom rasulillah xam nga loolu am moo dàq ñëpp moom rasulillah maa la ko wax déet Abdou dimbali ma benn yoon rek benn yoon rek Idrissa nee na neex na waaye benn yoon rek وجمال يوسف من ضياء سماك جمال يوسف من ضياء سماك وجمال يوسف من ضياء سماك وجمال يوسف من ضياء سماك ولا رجل lan mooy farqu bayna aljamaali wa zinati aljamaalu taar lay firi azinatu taar lay firi la mooy diggante
bàyyi naa ko waa daara ji maa ngi continué taaru Yuusufa ci ceeñeeru leeru njool màkk la jóge xam nga nu mel bu nekkoon taar connexion la njool màkka moo taase Yuusufa la ilaha illallah والحجر صلى وسلم ببراهما xoolal rek suñu abi yéene borom bés bi suñu abi faa suñu abi si laakin laa yumaasal Maodo daf ni la njool Makka gën ñëpp moo leen gën a lépp waaye laa yumaasalu laakin lil istidraak laakin li fi nekk ànd ak loolu yëpp nag maa daalika laa yumaasalu moom rasuulillaahi min tawaadu Abdou Waaji nee na maa ngi la gis ngay bonde rek nee na xale bu góor bi alteeru ba jàpp di bonde comme bomse yi maa ngi la gis rek ngay jaay prek di dox di bonde mu ni ko xafifir wat wa ma azunnu adima al ardi illa min hadihi al ajsadi ñu ko yaa ngi jaay ponkal lu ci kaw suuf de mbaa yëguloo ndax xam nga ndax bi ngay dox yëgati sa bopp di bonde yaa ngi dox ci sa bopp moom wala déet li ko lu tax mu ne wa maa azunnu jàppuma suuf su bëri si ndale mu yaramu doomu aadama yu doon dund faatu décomposé waat nekk suuf moo tax mu sakkan kon xafifi wat sama alaaji maa ngi ñu Makka laa yumaasalu min tawaadu bi tawaadu yamshi bayna rasuulillaahi marratan léegi moom yenn jigéen ñi sax amatuñ kersa wax ma la góor waa ji nee na dafa dugg ci Njaga Njaay jàkkaarloo xale bi mu xaw a sàggal mu wëlbati bu gauche droite xale bi defaru ko mu ne ko doo defar mu ne ko góor gi xoolal wala nga bàyyi waaye njool Makka warata bi maam Abdul Aziz wa taaxinun moom laa siy joxe la xaalibun wa shaata mu'taqilun wa xaasibun ala al-maar xadami moom seen xaaj Maalik moom seen naa Muhammad Abdou gis nga bayit bii góor gi da koo romb fee waaye ku mu romb indaale wa taaxinun ma alxadami xaalibun ma alxadami xaasibun na'lan ma alxadami moom Seydina Muhammad xam nga ñëw ci kër gi fekk borom kër gi ñuy bale muy bale ñuy fóot muy fóot ñuy weer muy weer loolu ku amul ji koy sang mënoo ko waaye da nga am gàddu ñëw sa kër
gardien bi sax mënoo jaar ci turam booy génn sali booy dugg sali te bu kër gi doon tàkk léegi nga ne woon ngóor mi ci bunt bi yal na yàlla defal jàmm yal na yàlla defal ko fekk yëf yi borom a ngi nii dañu ma woon naa waxtaan rek ci jikko da rek dama ko bëggoon a jox tawakkaala rek waxtaan xinul xam nga at tax noo mooy dëbb njol màkka bu musaan dugg ci kër gi fekk ko soxna yi dëbb da leen di dëbbale ku doon jéem a roy njol màkka ba def ko dañ naan jabar ji da koo liggéey ci li mu nekk teyu ko Souleymane xale bi da koo liggéey fekk naa ko muy dëbb waaye njol màkka taaxinul xaalibul daan na dugg moom njol màkka jóge jàkka ja saaba yi dar ko moom njol màkka mu romb jaam ñi ñu yarat mu ñëw toog di rat moom njol màkka di rat xaalibul washaata mu'taqilu buñ musaan sàmmi di yeew gàtt yi bu nekk ñu yeew ko fañ ko war a yeew njol màkka daan toog ak jaam ñi di yeew moom tamit njol màkka xaasifun naalan njol màkka dox na ba yàgg daal bi dagg ay waay sama gars yi patron yi boss yi gars yi jekk ko àdduna ku ci sol benn dàll sax bala nga koo sax di nga ko waaj njol màkka sol benn dàll di ko sol ba dàll bi jeex tàppit dagg moom njol màkka ci misaal mu sëgg forfindi feer di ko daaj moom njol màkka ki may wax nag mooy sëddul awwalina wal axirina ki may wax ku yàlla bind moo tax ki may wax lu waay am moo tax bu dul woon njol màkka yàlla du bind asamaan lawlaahu maa xalaqa arrahmanu shay'an maa awjada arrahmanu shay'an wala naala naailun shay'an wala wasala wasilun mawsilan wala wusulan bu dul woon njol màkka yooyu benn du ci am waaye njol màkka maam moo doon mu ni day dox ba yàgg daal di wekk Abdou xam nga ne njol màkka dafa am amul sabul accouché de mukk ci àdduna xam nga ni yaa Aïcha dafa amoon am mère garde ay waay xale jigéen ñi ma xam ku ci takku siib mu ñëw nga ni ko mère garde dalay gàddu yóbbu seen kër kon sëñ Ba yaakaar naa bi daan waaye loolu yëpp na maa xaral yàlla yàlla fayal Seydi Hadji Malick Cheikh Idrissa Fiango al amru yaa ko moom xaaral nuyu sama yaay yi doog a ñëw rek xaw ma min ay na bidaayu ma nuyu soxna maam Faama si tey moom si laa lay jox du ma la jox jóob si tabarakallahu yaa umma ñu lay ziara soxna Fat si soxna day faatu soxna yu tedd yi soxna Isa ñu ngi lay ziara soxna maam Nafi ak Seydatu Muxtarama ñu ngi lay nuyu soxna Ami tabarakallahu soxna Ami ñang famille tabarakallahu xadi am tabarakallahu coow moo soxla ñu ñaan defal jàmm man toog gi soxna Xadi Jóob hamidakumullah wa raakum sëñ Moulay ñu ngi jéggalu ci kàddu yi sëñ Mame Ousmane tabarakallahu sëñ Pape Sidi Ahmad bëggoon nañ nee na bàjjen mooy nga dégg ndigal jóg na soxna Fatou si nee na mën nuyu soxna Yaasin soxna Yaasin Ba mu Souleymane Ba mu sañ Cheikh Souleymane Ba ak Adama Ba ba dem bii li ma demal ca gàpp yal na ko yàlla koy sàmm ko barkeel ko wala nañ ma santoon soxna Fatou si nee na moo ko jërëjëf si tabarakallahu